alaykum bokki tay la di bir juroom benn fan ci wertam xarit ci atum jooni ak ñent témèr ak ñen fuk ak ñett ci gadda yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam depo fuk fan ak juroom ci wéru ut ci atum ñaari jooni ak nit ak benn juroom benn fan bokul ci limuy faté lim bu rafet la kon tay ci di bir ji rafet na ci lepp ba mu dess ko ci watu wala ko ci taggo ñaanu bis bi yow yalla yalla nga ma gindi ñeel lima wutek deug ci sax na mel yow yaay gindi ko so jëme ko ci yoon wu jubba اللهم اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم حديث بسم الله النبي صلى الله عليه وسلم أننا إذا دخل أعدكم المسجد فليركع ركعتين قبل أن يجلس كان تيين بدوغي تي جاكا نافله ñaari rak jek moy tok حديث بي بخاري مكو نيتالي وقت جولي صبح وقت راتا بجروم وقت وتغال فنوير سيميل اك جروم نيت يتوفتال fanweri sa ak juroom ñett tisbar ben waxtu wutagal fanweri simili ak juroom ñett takusan ñent waxtu wutagal fanweri simili ak juroom ñett timis juroom ñaari waxtu wutagal fanweri simili ak ben ge juroom ñett waxtu wutagal ñen fukk simili ak ñaar lolu moy waxtu julli ci Touba ak niko wër bu fekke ne ko Touba soko fete penku ñaar fukk ak juroom ñaari kilometre yone wañil ben simili soko fete sowu wala ganar wala sarum temere kilometre yone yokal ben simili jant bi dana fenk juroom ben waxtu wutagal juroom fukk simili ak ñett yu toftal fanweri sa ak juroom ñett deso juroom ñaari waxtu wotegal ñaar fukk sibil ak juroom ñaar yalla nañu yalla nangul te nangul leen amin.